sama gars maa ngi bëggee ñëpp di bëggee ñëpp amul Dame Diagne Koumba Mané Ñeme Salon tu vois di Mamadou Fall Omar Fall ñaam si kim di ko may Moustapha Dieye Pape Dieye Dagou from Belgium Moustapha Mané from Belgium Bakary from Diallo from Roche His Elder di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp di ko may waa Pastef ak ñëpp sama gars yi di benn seule vidéo la parce que temps yi dama gis yenn sites yi bàyyi ma dama leen muy ay Sénégo ak ay Leral TV des sites vraiment hypocrites tu vois yoo xam ne tey jii ñoom dama gis ne depuis un certain temps dañuy jéem a jouer benn jeu quoi jeu bi mooy lan mooy maanaam dañuy jël ay photo Adji Sarr ay vidéo di ko poster quoi des vidéos où la fille est sexy tu vois pour ñu ñàkk xel naan waaye Sonko muccul ci booy bi de gisoo booy bi du mu moolee waaye góor kese la donc ñoom loolu ñu bëgg quoi def dugg boobu noonu ci bopp Sénégalais yi tu vois muy site yoo xam ne vraiment ay site mbaam xuux la quoi ay site yoo xam ne vraiment xam naa ni bon aide à la presse bi wala xam naa ay doomu Macky Sall lañ moo tax ñu def loolu noonu quoi muy Leral Net ak Sénégo quoi vraiment vous êtes des hypocrites hein vous êtes vraiment des hypocrites quoi vraiment ça me fait mal quoi tu vois li ngeen di jéem a def kii boobu noonu dut boobu noonu ci biir Sénégal quoi tu vois maanaam daal xale bi moom na Sonko mënu ci mucc kon daal léegi moom booy bi jigéen boo amee ay rondeur bu la neexee nga fekk benn DG wala nga fekk benn gain boo xam ne il mène sa vie paisiblement nga ni moom a sàkku moom a siif boo leen demee tribunal wala nga dem dugal say vidéo TikTok ñu ne waa ji booy bi wax na dëgg xoolal nu moom moo lay waa ji moom yi boo amee ay nonam appuyé defal ko benn kabal ngeen yàq viwu jàmbur donc loolu c'est très facile quoi c'est très facile yow bul nekk góor gu oyof tubay comme El Hadj Diouf rek nga defe ne ñëpp oyof tubay Youssouf dañ ko daax di ngeen a yorante la certes mais jikko Youssouf boobu noonu am na suñu ñu mu ne am na ñoo xam ne jigéen dina leen rëbba mais ku seen jabar xooluñu ko am na ñoom ñu génne si mbedd mi xale bu jigéen bu solo ay kii di jéem a sexy ay kii lañ lay teg benn poubelle bu fees lañ lay teg am na góor ñu mel noonu comme am na góor ñu oyof tubay comme El Hadj Diouf wala benn Cheikh Yérim Seck quoi ñoom tey ñoom bu ñu gisee pooj rek dañuy jaayu donc bàyyi leen seen yooyu ngeen def quoi tu vois di jéem a discréditer le président Ousmane Sonko jël photo booy bi di ko dugal muy snap di kii pour gars yi booy bi moo na ngeen wane ay tuus ak ay tuus lu ne vraiment c'est gauche vous êtes des sites vraiment minables quoi tu vois ay sites yu minables ngeen vous êtes corrompus tu vois te amul leen benn déontologie quoi beneen bi may waxee mooy dama seen benn gars un de mes journalistes bu ne mooy Alioune Ndiaye la tudd c'est un autre mbaamu xoox quoi mais Alioune Ndiaye boobu no génnewul sites yi xam nga léegi moom nag les écoles de journalisme ça pousse comme comment dirais-je quoi comme des wari quoi des sites de Orange Money quoi tu vois parce que vraiment Alioune Ndiaye boo doogee naan Sonko nee na c'est moo fi waxoon ne Sonko il est contradictoire parfois moom moo waxoon ne les anciens présidents ils méritent d'être fusillés tey mu toog ak Ablaye Wade vraiment booy tuyee nga baal ma si gars yi mi salaan vraiment tu es CON quoi tu es vraiment un con parce que loolu xam nga ko mën a raisonner quoi Sonko bu ne ces gens là ils méritent d'être fusillés loolu war naa ko ba tey expliquer waat quoi tu vois dafa mel ni rek nga gis jox nit lépp jox ko dépense bu doy jox ko lépp mu toggalu naxari nga ne waaye kii moo jar a rey loolu Sonko traduire mais vraiment yow moom ni ngeen def ba nekk ay journaliste ay yow Aïssatou Diop Fall man ni mu mbott moom it ne fi di dëggal naan tu as raison naan démocratie am nga droit wax lu la neex waaye keneen amul droit wax lu la neex non ñun lu ñu wax ci respect lañ koy teg mais nag doo leen jël seen i doom doo leen jëlee seen i kilifa ngeen muuree leen gani laa bëgg a jël Sonko def ko Lagos ku ko def dal ñu dal sa kaw mën ngeen wax posément ak seen i idée mais boo leen mel ni Khadim Gueye vampire boobu nekk Italie wala di cogg wala maire boobu tamit génn naan ay Sonko xaw ma lan ak lan amoon doom Thiès amoon waa léegi yéen lu tax pendant tout ce temps depuis élection yi avant bi passé génnu leen ko mais ngeen bàyyi ba mu lii am ngeen profité ci di fen vraiment c'est gauche quoi ay booy dafa génn mi ngi ñëw dafa génn noonu amul mi ngi ñëw tu vois isant bi ngeen profité ci di fen maire boobu foo nekkoon histoire boobu nga teg naan bu bëggee comme que daa bëgg taal dëkk bi ñi bëgg taal dëkk bi kay tey jii mooy ñi fekk benn xale boo xam ni 40 000 lañ ko doon fay ñu proposé ko ay millions nekk del fen mu génn a def sorti ay waxi ci parce que ni tey bu la siifee sax di nga ne bu muy jëkk seex ak man mi ngi sol kaki bu bula Lacoste bu jaune bu mu ñëwee lii la ma wax deuxièmement bi lii ak lii mais nit siif la mu tu te rappelles d'aucun détail mu violé la 4 fois de suite nga bàyyi ba ay xam dem man yow sax léegi une fois la xamatoo ñaata la te boobu léegi mënoo wax mu nekk ay waxi dof il y a d'autres imbéciles yu ñëw tey topp ci di wax vraiment soyez sérieux quoi soyez sérieux ba pare que la ñëwaat tamit naan Sonko nee na ibadul affaire yéen noonu la mën a falee ay franc-maçon ñoo xam ne amuñu benn diine amuñu benn valeur ne ay franc-maçon lañ àdduna fii la yem da nga koy dund fii dee fii ngeen mën a fal ñooñu ñu ay ngeen ne doo leen fal ibadu yi loolu nga fa la ko teg vraiment vous êtes des idiots quoi maire boobu moom génn di wax ay waxi dofam pendant tout ce temps foo nekkoon bientôt 12 ans foo nekkoon tey lii am da ngeen profité ci di ci wax quoi Aliou Ndiaye moom moo gën a nul si journaliste yi xamul dara xamu ko mënoo définir luy système xamoo système xamoo maanaam tey ji naan il est contradictoire yow moom yaa contradictoire vous êtes des corrompus quoi vraiment man dama ko xool sama kii bi sama gars yi doon ko kolos bi sama kanam bu ñaaw gi génn maa ngi bëgg yéen ñëpp quoi vraiment mooy loolu quoi di ko may Ndeye Cheikh ak jëkkëram fële ci France gars yi ñooñu moom ñu bëgg Sonko di ko may patriote yëpp vraiment c'est honte quoi Sénégal bi
ah site yi bàyyi la li ngeen di def ah jël Adji Sarr di ko exposé nii ay forme ak ay noonu problème de gars yi nii vraiment vous êtes trop ridicule ah.